su ko defee kon nit ku ñuul ku fi yàgg la. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maamam nit ku ñuul la. Haajara mooy maamam nit ku ñuul la woon. nit ku ñuul ku yëkkati ku daraja la moom kenn dong la alquran tudd ci saxaaba yi nit ku ñuul la muy Zaydu falammaa qadaa Zaydun wataran minhaa zawwajnaakahaa falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa ba alquran jeex ci saxaaba yonent bi xamatu nit ku muy tudd du ko lu dul kenn nit ku ñuul te muy Zaydu kon nit ku ñuul foor na nit ku ñuul a gënoon a jege yonent bi muy Bilaal ndax moo doon noddu katam mooy liqaam katam moo doon bëkk néegam te bëkk néeg bu ne moo gën a jege ka muy bëkk néegu noddukat bu ne ak liqaamkat bu ne moo gën a jege ilimaan ja kon nit ñu ñuul ñi xam nañ daraja da ko ba ñu sul yonent bi tamit Bilaal mi nit ku ñuul moo mujj ca xabru ba kon nit ñu ñuul ñu bu leen xeeb seen bopp yàlla xeebut leen de yàlla xeebut leen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko ñuul ak der taxut nëxam xel yàlla mën naa jël sa xel mii sa der bii ñuulal ko def ci sa xel mi lu mu defut ci beneen borom der